ñoom nga tànn leen Will Ousmane tout ça. bon tànneef bi d'abord par rapport ak enquêtes yi réew yi nga xamante ni nii ci Afrique ñoo ëpp ay départ. d'abord loolu la ñu xool te boo dee xool ñu bëri fii nga xamante ni nii ñoo ñëw ci projet bi. réew yooyu mooy réew yi nga xam ne ñoo ëpp ay départ pour la migration surtout migration irrégulière. donc loolu bokkoon na ci exigence su projet bi. ndax booy sensibiliser it sensibiliser gox yi nga xam ne ñoo am ay jafe-jafe. ca mbir ma ngay sensibiliser. looloo waral ñu jël déjà artistes réew yi. beneen bi it artistes yi ci boppam seen ay choix. dañu xool kenn ku ci nekk par rapport ak tranche d'âge bi. par rapport ak jeunesse am par rapport ak ni mu jegee population bi. par rapport ak aussi message yi muy faral di liggéey ca dëkkam ak ci réewam ak implication ak engagement am. loolu moo tax vraiment ñu def choix yi. ndax ku mel ni Miss Espoir moom boo dee xool. beneen ba mu nekk dafay organiser lu mel ni les restos du cœur. di dimbali xale yi di leen jàppale di leen taxawu. et puis elle est tellement belle. voilà donc elle est jolie. donc ku mel noonu. on la découvre dans quelques minutes. oui mais il est marié je dis non j'ai le droit d'apprécier. tu es où Kia. on la découvre dans quelques minutes. voilà donc xam nga kon ku mel noonu déjà am na benn engagement humanitaire. nga gis Zahra Moussa moom yàgg na ma accompagner ci projet yi ñuy def Niger. ndax am na bu ma Niger moom sa dëkk la moom. à chaque fois da nga leen di beral loxo voilà. sama dëkk la et puis bon bu ma demee Niger ci tournée yi toujours moom day ñëw way ci scène bi. mais am na projet bu ma defoon aussi ak UNFPA Niger ci mbirum espacement des naissances. parce que problème dividende. je pense qu'elle était venue ici nous voir l'année dernière. ouais très adorable. voilà sur on la découvre elle aussi dans quelques minutes sur le plateau. moom tam dafa engagé ndax dafa bokk ci 100 femmes les plus engagées au Niger. ñu jël ko donc ñeneen ak ñeneen ñi ñu fi jël ñëpp. choix bi du choix nii rek de. choix la yoo xam ne yu am solo la. du woon lu anodin noonu rek voilà sa réew gis nañu sa engagement. et puis jeunes yi déglu nañ la et tout ça moo tax et puis aussi côté musical bi pour rap bi quoi. Eulad Le Blad c'est des jeunes rappeurs mauritaniens. yoo xam ne dañu engagés ils sont très engagés en Mauritanie. engagés fii ci mbirum société bi ci mbirum jeunes yi. di ko xeex. et puis ñoom yàgg nañu xeex esclavage foofu Mauritanie. voilà moo tax ñu ne kon il faut ñu jël ñoo xam ne dañu nuru projet bi. dañu gëm projet bi. dañu gëm combat bi dañu gëm xeex bi. parce que booy def dara aussi da ngay fexe mu crédible. ce qui s'est passé au studio c'est ce que j'ai envie de vous montrer avant de retrouver Alfie moom mu ngi togg tey pour Coumba Gawlo ak ay invités am. mais bëggoon na aussi Coumba Gawlo wax ko ci régime am parce que sànq ñu ngi koy tooj naan bi mu tuutee ba tey pataawul. mais comme Alfie tamit. c'est vrai que yéen ñaar neexoo ngeen pour permettre aux autres de comprendre ce que je raconte là depuis qu'elle est mince là. elle n'est pas grosse. je le dis comme ça et j'ai traduit littéralement. alors ce qui s'est passé au studio parce que en plus de spectacle yi nga xamante ni Coumba Gawlo daf ko amal fii ci Sénégal am na tournée africaine bu muy préparé parce que combat bi du pour Sénégalais yi kese c'est pour les jeunes du continent am na way boo xamante ni daf ko génne pour mu nekk hymne pour tout un chacun mu ngi ko tuddee bul sànk sa bakkan bi lan moo tax waruñoo sànk suñu bakkan yi ñun ndaw ñi on découvre en exclusivité vidéo bi ca kanam parce que il faut que ma def affaire de suspense et de doser mais d'abord regardez ce qui s'est passé entre Coumba Gawlo et les artistes invités au studio. Ok. sama waay fu mu toll mi ngi naan dama bëgg a sànni dem kaw réew mi da ngay waaru. bu fekkee ni inspiré ko mun naa la fay nga déglu sang bi nga inspiré parce que il faut nga def ko ci fin wu mesure bi sinon def ko mutu du jariñ dara comme ça nga def ko ci texte bi aussi message bi ñuy lancé nii moom ngay def ci رفع النخيل بعض وترى لك رايح bala maa jooy gën a jaar ma bëgg a régler samay soxla amuma lu ma ko defee. Après aventure, tu enchaînes sur la descente là. Après aventure.
donc c'est ce qui s'est passé au studio avec les artistes invités par COUMBA GAWLO bul sànq sa bakkan bi message la boo xamante ni ku ko dégg war a xam ni bakkan des koy fonk àddina boo ci nekkee la war rek mooy doon jàmbaar nag daa war a xam ni dara xëyul sotti peut-être que fi mu nekk nii xale yëpp ñu ngi ci tolluwaayu sànni dem ba kaaw COUMBA joxe na ay exemple par rapport ak ay xale yu mu taseel diggante Tambacounda Kolda ak Sédhiou moi j'en connais am na ku ma ne dëgg la ne ngeen Europe neexul waaye man xam naa su ma fa demee ñaari fan laa fay toog rek lijjanti xaalis bu bëri parce que voilà loolu la moo wax lijjanti xaalis bu bëri man xam naa du ma yàgg rek mais dama fay am dara quoi c'est grave c'est douloureux Pape Cheikh man dem naa benn mission boo xam ni Italie laa demoon italiens yi nekk Italie xam nañ ci dara parce que am nañu fay dëkk dem fu ñuy wax Torino mais foofu xale yi ñu ngi dee rek wallaahi ñu ngi dee parce que comme dañuy ñenn ñi ci bëri dañu bëgg mooy li ngay wax lijjanti xaalis bu bëri bu gaaw facile voilà dañuy dem am xaalis bu gaaw parce que am na ci ñoo xam dañuy dem jaay drogue boo jaay da ngay am xaalis bu bëri mais li ci metti mooy boo yoree di jaay policiers yi bu ñu ñëwee da ngay wan mbuus yi nga yore subhanallah donc tu les avales daal di nuur ci dex gi boo nuuree ci dex gi ñoom dañuy taxaw di la xool di xaar nga génn bu fekkee yàgg nañu mu exploser sa biir léegi bu exploser sa biir nga dee moo tax chaque semaine ñuy dugal xale ci ay kees di indi bi ma fa demee sama xol dafa metti ma ne mais lii lu tax mënuñu ko arrêté booy yi dem ñibbi xale yi dem ñibbi mais ñu ni ma xale yi ñoo dul déglu sax ñoom pour ñoom nañu am xaalis bu bëri rek dem tabax ay kër ma ni mais tabax boo fekkewul kon c'est douloureux tout ce qui se passe en Europe c'est douloureux ce qui se passe en Afrique il faut suñu njiit yi taxaw xale yi gën a gëm mais suñu njiit il faut que chacun prenne ses responsabilités message mooy toujours ci njiit yi surtout non seulement dessus Sénégal rek mais njiit Afrique bi yëpp mën nañu wax ko yenn organisation oui mais surtout que Union africaine wala beneen organisation boo xamante parce que à chaque fois dañuy gis ni dañuy yéex a réagir bu ci kaaw Libye bi seetlu nañu Union africaine dafa yéex a réagir te situation yi je pense que ça concerne l'Afrique après am na ñu fa des ñu bëri nag li nga ci léegi paradoxe bi metti mooy xale yi ñu ngi bëgg a dem ñoom tamit sonn nañu ci ñëw bu bëri bi ñu ngay tëj seeni frontière boo ci romb dañ ciy def ay xawma nan lañ ko tuddee ay feer ay xawma lan ak yooyu noonu ñoom tamit sonn nañu ci recevoir bi barki démb Macron nee na marocaine bi bu fekkee amuloo benn problème sa dëkk rentrez chez vous et ce qui est intéressant avec nos artistes maintenant am nañu fitu jàkkaarloo ak tubaab bi xool leen dans le blanc de l'œil pour wax leen ni fi ngeen foog ni suñu xale yi foofu la ñu bëgg a ñëw en réalité yéen sax doxleetu leen ba ñoom dañ leen di ñaax pour ñu bañ faa dem la preuve démb bi nga xamee ni yéen a ngi enregistré ambassadeur bu France jóge na ci ambassade bi ñëw fekk si la ci studio bi apprécier na projet bi mais ñoom tamit en réalité je reste convaincu que sonn nañu on peut revivre ambiance bi nga xamante ni démb am na studio ak ki nga xamee ni mooy ambassadeur bu France Christophe Bigot on l'a reçu une fois sur ce plateau ñun tamit jotoon nañu wax ak moom ci yenn ci ay jafe-jafe et voilà c'est un combat noble il a apprécié ñu déglu ko. Donc on écoute la chanson sur la migration et c'est sur toutes les langues vous allez voir il y a toutes les langues c'est le Mali. C'est le Sénégal avec Anoussa. Je ferai les silences. Ah non, vous chantez pas. Voilà.
Voilà, donc ça s'est passé au studio avec l'ambassadeur de la France au Sénégal, monsieur Christophe Bigot. Voilà, déglu na et d'accord na ak yow ci combat bi quand même. Tout à fait. Comme je dis ñoom tamit dañoo sonn. Tout à fait. Oui, je pense pas que d'accord nag man ci combat bi parce que dañu sonn. Oui. Ñëpp sonn partout en Europe. Oui, c'est sûr, c'est sûr. Parce que bu fekkente ni déjà sa dëkk ñi nga xam ne ñoo fa nekk yow mënoo leen taxawaay bu doy. Déjà mi ngi mel ni yow boo dee am dépense junni. war ci dundal ñaari nit fukki nit ñëw ni ñoom it dañ ci bëgg a dund. Loolu dafay metti. waaw loolu dafay metti aussi. dëgg la dem ba donc fukki nit ak ñaar la voilà pour dund ci junni dafa metti. Donc il y a des restructurations de l'organisation à faire. Donc ñoom sonn nañu ñun aussi sonn nañu. Donc je pense que immigration dafa nekk loo xam ne rek dañ ko war a organiser. Parce que ñoom soxla nañu aussi africains yi. Voilà, l'Occident a besoin de l'Afrique. Il faut aussi dire la vérité. ñoom soxla nañu africains yi. Africains yi soxla nañ leen. Maintenant lépp nañu xool nu ñu koy defee rek de manière régulière mu nekk benn échange boo xamante ni nii win-win la dem ñëw. Mais nag li bon mooy jékki-jékki bàbbeeku rek dem ne damay dem toog fenn foofa déjà fekk nga fa ay problème ndax gis nga fa ay SDF nit ñu weex. Kon koy soxla wuñ ku ñëw di yokk SDF de am ay SDF nit ñu ñuul tamit. Kon il faut vraiment rek Afrique gën a gëmaat boppam. gën a xamaat boppam gën a xam mooy kan man loolu laay ñaax xale yi ak lu mën a am. Parce que man fu ma ne sama réew mi moo ma ko gënal dama ci am fierté. Sama drapeau moo ma ko gënal soxlawu ma jëggaani feneen ak lu mën a am. Soxla naa nag dem jàngi feneen. xool leneen xam ñeneen pour métisser ma tête comme on dit. Voilà. tukki dafa baax sax tukki dafa baax. Voilà mais pas pour dem toog. Voilà.